Macky Sall nañu dimbali yokkal ñu permis yi defal ñu ko 3 mois wala 6 mois 5 du matin ba léegi ñu ngi fii ah bindu sax mënuñu ko fexe def benn bureau moo fi nekk mais loolu c'est pas normal. yokku délai bi aussi man actuellement man maa ngi jóge ba Thiès mooy loolu Thiès a jóge soo ba tey ñëw sax na dafa léegi waaw daa am fii rek la ñuy wax ne mën a bindoo boo mën a seen ak fii rek moo am te du yoon te ngeen war naa mën a am Bargny c'est la même chose ay géejewaay yëpp maire yëpp dañ ko woon ne comme ni ñu carte d'identité lañ ko woon def 23h démb ba léegi ñoo ngi fi li ñu nekkee nii métti na lool président Macky Sall nañu dimbale jaamu yàlla yi ah yokkal ñu kii bi parce que fi mu nekk nii gàtt na lool pour fi mu nekk nii ñu téye ko sa kii te ñun ñëpp kenn ku nekk koo gis fii sa njaboot boo la fi téye kenn duñu wax kenn lu leer sonn nañu lool. C'est des bousculades, c'est des injures, c'est du n'importe quoi. Vraiment, je pense que c'est inorganisé, c'est pas sérieux. Il faut, comment dire, avoir respect pour les populations. Et l'État aujourd'hui est défaillant. Même si les gens viennent au dernier moment, quand même, il doit y avoir une certaine organisation. Ici, c'est la cacophonie, c'est le cafouillage, on ne sait même pas à qui s'adresser, on ne sait pas quoi faire. C'est pas sérieux. En même temps ñun kenn rawuñu ñun tamit ñu ko teg suñu bopp ci leen bokk parce que jusqu'à présent rek dañuy doog a ñëw parce que fii da doon fi toog ay 20 jours 20 personnes sax doo ko doon fi gis kon man après dama jàpp ne man li ma ci dal rek dama koy assumer man loolu dama koy nangu quoi du ma ko teg kenn nag sama bopp laay teg toor man. parce que maa ngi fi ñëw lundi à 23h ma fanaan fi le matin ma dugg rang bi ma ranwee à 17h si laay soog a am ma egg pour ma mën a bindu bi ma bindoo ñu ne ma nga ñëwaat le lendemain ma dellusi le lendemain fi laa yenduwaat ba guddi aw ma sama rang eggagul amaguma woon ticket ba démb laa am ticket démb bi ma ñëwee laa am ticket léegi bi ma amee ticket démb aussi dama ñibbiwaat parce que sama rang jotagul ba tey nii la sama laay sogal mën a dugg. Mais maintenant que tout le monde est là et que il y a des gens qui sont là depuis 4h du matin et qu'ils sont là, bon, c'est pas possible. Depuis 6h du matin. Hier encore, j'étais là. Mais barki démb dama fay ñëw indi sama dossier jox ko benn femme bu nekk fii ci biir bi mu ko defaree xool permis bi ni ma permis dafa jeex mais permis bi 2019 la war a jeex mais encre bi moo ci tuuru léegi mu ni ma kon da ngay dem wuti médical ma dem wuti médical ñëw démb ma ñëw fekkuma ko fi léegi bi ma ñëwee am na femme bu nekk fële ci biir moo xool ci seen machine bi gis na numéro dossier bi ak dossier mais ñoom xamuñu fan la ko denc léegi mu ni ma da ngay dem suba nga wutaat kayit yi nga ñëw defar ko ma xëyaat tey nii dem lijjanti kayit yi indi ko mais ba léegi mënu maa dugg ci biir. fii gis nga taw baa ngi nii suñu kaw ah Macky Sall dimbali ñu jàppale ñu waaw nañu yokk affaire bi def ko 3 mois. d'accord sonn nañu torop depuis 5 heures du matin